لنا ودائي ومنزل السماء والدواء حمدا لمنزل لنا ودائي ومنزل السماء والدواء الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء ثم على من حيث مس مرض يبرأ بلا بد وفاز بالقرر محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحب ذوي الحلال محتاجة الأسقام للشفاء هذا وإني يوم سوء أوجاي مبتغيا العون المجيب إلهي وأزكيه إليه ما من الدرر قد مسني حتى راني مهتدر يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاغفر لنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاغفر لنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا فاغفر لنا بجاه خير العالمين الأكرمين ثم بيمن رمضان يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم اغفر ذنوبنا تقبل منا واحمي إيمانا وتجاوز عنا وانزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر النقم وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا وهب لنا الإنسان الداعي وكفنا الكسل في الأوقات يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له الأمر الورى يا شافي يا بر يا لطيف يا مهافي يا من له أمر الورى يا شافي أنزل سواك مكان الدار ولا تؤمنا بالابتلاء وأنزل النفع مكان الضر وأنزل الخير مكان السر وأنزل العلم مكان الجهل وأنزل الجود مكان البخل وأنزل الغنى مكان الفقر وأنزل الشكر مكان الكفر واشف جميع المسلمين عاجلا ثم قهم خوفا وحزنا عاجلا ونجهم وعافهم والتهدهم ولا تؤاخذهم بكسر ذنبهم فإنهم وإن عصوك يا لغفلة لم يشركوا بك وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لدوف يسروا قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا لكنما تلسس الجواري أفداهم لأخبر الخبائر فلا تواخصهم بما لا ينقص ولهم وهب الذي لا ينفعون يا الله يا مقلب القلوب
الدين وأغننا بحب كل مسلم ونجنا من شر كل مجرم واجعل جميع المسلمين ترا لنا أخلا فنكفى درا واجعل جميع المؤمنين في الهدى والمؤمنات ثم فيهم غدا واجعل جميع المسلمين في ارتقاء والمسلمات بازديادهم تقى واجعل جميع العلماء عاملين واجعل جميع العاملين مخلصين واجعل جميع المخلصين ساردين واجعل جميع ساردين ناسين واجعل جميع الناسين صادقين واجعل جميع صادقين فائزين وأغرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة واجعل لهم فينا هدى وخيرا وكفهم بنا أذى وديرا وأغرنا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp rek di leen siyaar bu baax di leen baalu àq di leen baal àq di sant yàlla bu baax bi ñu mayee ñu fekke woon bis bi daaw fekkewaat ko ren muy màggalug sëñ Maam Balla Khoudia Gaye ñu di ko defee fii ci gaar bu mag ci kër sëñ Alaaji. li sabab defee ko ci kër sëñ Alaaji nag mooy ku ne xam na ne maam Thierno Mbacke mooy xalifa Maam Balla waaye nag béréb ba mu nekk ndox moo ko wër moo tax mu ne su faa defee màggal gi loolu moo sabab ñu indi ko fii nii foofu la ko doon defee ndax moom mooy magi sëñ Alaaji. mu mel ni nag dafa nit ñi dañu baaxoo képp kilifa gu fi bàyyi ko bàyyi fi njaboot gu baax jaadu na ñu lay fàttaliku di la ñaanal ne dàkkuñu sax bis bi nga xam ne moom la ne la woon di ko def waaye bis booba saa bu jotee maam Thierno dana wàcc ay kaamil ñaanal ko yàlla bis bii nag bu jotee njaboot gi ñëpp daje ñu saafaxante masla kenn ku nekk xam sa mbokk ci lu mu nekk loolu moo waral bis yu mel ni ñu di ko def di ko dundal ci ni nga xam ne rek noonu la ñuy dundale lépp lu baax mooy jàngal xuraan jàng xasida def ay salaatu ala nabi def ay istixfaar saafaxante bu tàkku saanee ni ñu waxtaan kenn ku nekk yeewee ku dem ba diwén loolu nag mu mel ne yàgg nañ ko def ay at ñu ñaan maam Thierno mi nga xam ne moo koy taxawee yàlla yàggal ko fi bu baax a baax ndax moom noonu mu toll la toll fépp fu mbokk nekk nag na nga xam ne saa bu waxtu wa jotee lépp loo mën a xewle boo ko wooyee ñëw na bu ko yëgee mu ñëw na boo ko waxut sax mu ñëw kon day baax ñi nga xam ne ñoo seq waañu it ñu xam ne mbooloo mi bari nañ ci kër gi waaye nag mbooloo yi ci waañi itam léeg-léeg day mat di bàyyi xel ñu xam ne nit ñi bis ku ca bokk da nga cay bokke dara mooy di futteeku takk sa laxasaay ginnaaw bi nga joxee sa addiye saafante ba pare nga ñëw di xidma loolu dana ci baax lool léeg-léeg liggéey bi dana sooxe ngeen gisee mbooloo mi fi nekk ña nga jóge ca Daaru Xaddim ñoo maam Thierno ñoo dëkk ñu laxasaayu sol seeni déguisement ñëw fii ngir fas yéene jàppale maam Thierno ngir ñoom dañoo jàpp ne Serigne Touba fépp fu ñuy woote rek boo fa xeñtoo Serigne Touba gis fa tànkam da ngay fexee topp tànk ba loolu moo sab ñu bàyyi seen it yëpp bàyyi ko ngiraaneen bàyyi ko Daaru Xaddim ñëw ba fii ngir ànd ak maam Thierno ci bis bi ñu ñaan yàlla ñu fekk ko ay déwéni déwén te lépp luñ ci def yàlla nangu ko te yàlla jotale yool bi ci ki ñuy ñaanal ñu itam yàlla jotale ñu ci barke Seexul Xaddim ñu ngi jéglu bu baax jërë ngeen jëf